الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. لما أصاب مسكي فاح نسيم المسك وكان منه مسكي وراحتي من تعبي. بالفتح ظهر الجلد والكسر طيب الهند والضم ما لا يبدي من راحة المستوهب. نينا لما أصاب بanga xamante si ni dal na maski sama deru yaramu kaw wi mu ni faaxa ci la bille xeeñ nasimul miski la nga xam ne mooy xeetuk wala la nga xamante si ni mooy la nga xam ne mooy gilli li al misk te muy ngelawul misk. nasim ngelaw lu sew lañ koy tuddee ngir boo toogee ci suba gi noonu ngelaw lu di upp surtout nga toog ci côté géej gi bàyyi baroona moom la ñuy wax riixul misk, ngelawul misk. ngelaw lu neex lay doon lim ci nam mooy ngelawul misk, ngelaw lu neex. nee na wa kaana minhu muski, nee na mu ne ca nag sama lan sama nooflaay wa raxati di min taabi di sama nooflaayu lan la nga xam ni mooy sama nooflaayul coona mooy musk danañ ko wax am xel mu yaatu waaye musk danañ ko wax maa yumsikul abdaana min at-taami wa sharab, loo xam ni nit dana ko mën a jël ba mën a téyendu moo xam ak lekk la lu mu tuuti tuuti wala ak naan ba mën a téyendu ba du faatu. moo tax mu ni la bil fatxi bu ñu fatxa mim gi nga dégg mask. nee na zahrul jildi mooy deru yaramu kaw bi der bi ci kaw moom la ñuy wax mask. wal kasri buñ commencé mask ak tàlli suuf nga dégg misk tiibul hindi. nee na loolu génn gëtt la goo xam ne day bawoo hind. o dammi bu ñu ko dommaa nga dégg musk. nee na maala yubdi loo xamante si ni du feeñ ak ngelaw la rek loo xam ni wala xet la goo xam ni du feeñ waaye xet la guy neex gooy dégg. min raxatil mustawhabi ci la nga xam ni mooy ka nga xam ni jox nañ ko al mustawhab mi ngi ismu maf'ul la ci nga xamante si ni mooy istawhaba. mustawhab kon mooy ko xamante si ni raaxa day firi ab tenq waaye raaxa day firi li nga xamante si mooy neeflaay neexaayu al mustawhab ko xam ne des koo jox dañ koo may. waaw xëy na kon lam ca lu jublu mooy féex ga muy amee moom kañu may ci lis ko may loolu la ci dem moom lay nuróoleeg musk. kon mi ngi noonu mask ab der la waaye buñ ne misk gëtt la waaye buñ ne musk nooflaay la. mu ni malat dumuuci xajri wa qalla fihi xijri law kuntu kabni xujri la daa minni adabi. bilfatxi sadru luzuri walkasri caqlu lbashari waddammi ismun qad quri libni xujrin alcarabi. nee na malat fees na dumuuci la nga xamante si ni mooy samay rongoñ fu mu fees. xajri la wër sama bët. xajr bari nay firi bu fekkee ci sharia mooy téye dara bañ koo jox nit moomeelam la waaye ñu téye ko ngir ni dafa doon gone wala dafa dese ba keroo wala dafa tàngali ko kum xelam sax ba keroo muy dikkaat. xajr dina firi tamit ak wet buñ ko waxee ci nit dana firi poojam waaye dana firi li nga xam ni moo wër ay gëtam. ma daara aynuha wala ma daara aynul insaan loolu dana ko turee ba tey xajr. loolu nag moom la tekkil fii. nee na samay rongoñ fees na li wër saay bët. mu ni nag wa qalla fiihi xijri mu nee na sama xel néew ci lool. waaw mu ni law kuntu kabni xujur suma doon meloon ni doomi xujur ja nee na la daa dana réer dana sànku min nii ci man adab bi samay teggin samay adab samay mën a way la bëgg a wax. adab dana firi ay teggin waaye adab lim ci nam wàllum adab ci boppam wàllum way ak yooya la ca nam rek
xam gu ko nit xam ak man kum ko man mel ni imru'ul qays moom lañuy wax ibnu xujur bàyyamatu moo tudd xujur ne moo tax mu ne la bil fatxi bu nu fatxa xaagi nga dégg xajr nee na loolu mooy sadrul uzuri mooy dënnu la nga xamante si nii mooy làmbay ya uzur mooy jamu ci izar waaw wal kasri buñ ko kasraa nag aqlul bashari mooy xelum nit mooy xijir bu ñu domma xaagi nga dégg xujur moo tax mu ne la wa dommi suñ ko domma ismun qad quri tur la wuñu yoo xam ni jàngeef na ko ba xam ko te mooy libnu xujurin di doomi xujur mooy baay imruul qays al arabi ka doonoon ba arab mu ni naawala bardal qasti min fiihi gayru qisti فلاح ضوء السقط ولا بقنا ولا برد السقط من فيه غير سقط فلاح ضوء السقط في ضوئه كالشهب بالفتح ثلج وبرد والكسر نار من زند والسقط بالضم الولد qabla tamaamil irbi neena naa wala jokkalante na barda saqti seddaayu sedd bi bard as-saqt ñooyam luy tekki saqt mooy ab sedd neena jokkalante na ab sedd upp min fiihi bawoo ca la nga xamante si ni mooy gémmiñam xayru seqatin nekk loo xamante si ni àndatu ko puudar seqat dañ koy wax puudar bi nga xam ne nag mooy bawoo ci fetal waaye seqat bu njëkk li ci arab xamoon mooy ñaari fu yooyu ñuy boole ñoom kosandoo ko mu tàkk nee na falaaxa mu leel xat yi daw ut soqutu yi la nga xamante si ni mooy leeruk doom fi daw ihi ca leeram nga ko suux bi mel ni ay jum al suux baane ko na mu yàlla sun borom indi ci suratul jinn ay jum mooy ay tàkk-tàkk nee na bil fatxi bu ñu fatxaa siin gi nga dégg as-saqto nee na saljun wa bard loolu mooy ak galaas akub sedd waaw loolu saqto lañ koy wax wal kasri buñ ko kasraa nga dégg saqto naarun nee na loolu sawara la min zanat wala zand loolu moom arab da ko daan tekkee bant yooyu nga xamante si ni ñoom lañuy boole bay na ca kaw lañuy wax zand bay na ca kaw bay na ca suuf ñu jigéenal di ko daan ni la zanda zinaat wala aznaat moo daan doon jam'u ba moom nag lañuy tekki seqat ba tey wa soqatu bu ne soqatu daa di domma siin gi bi dommi al walad nee na kooku mooy doom waaye jan doom qabla tamaamil irbi li jiitu nag muy am bëgg-bëgg ci jigéen irb wala irba comme ni ko alquran indee ulil irbati minar rijal ñu nga xam al bughya ñu nga xam dañuy am bughya ci jëm ci jigéen am nammeef ak bëgg-bëgg soxla jigéen loolu lañu wax al irb mu ni haadi alaamatul raqaaq fandur ila ahli riqaaq النطق بعد الرقاق بالصدق أو بالكذب بالفتح رمل متصل والكسر أرض تنفصل والضم قبض قد أكل على أمان النصب لأنني هذه لي بق علامات أي مندر قلا يوي رقاق كي بين بو خامني بو جوكالو لا suuf fandur nee na nag xoolal ila ahli riqaaq ca ña nga xamante si ni ñoo nekk ca suuf su tàqalikoo soose waaw suuf su tàqalikoo xam naa mooy àll fang-fang bu yaatu bu jokkaloo ñuy wax riqaaq ñu koy wax bu tàqalikoo
nee na hal nataqu ndax tudd nan baada ruqaaqi ginnaaw mburu moomee bi ñu lekk ba pare ndax ginnaaw bañ ko kiye ba pare dégg nga ñu tudd génn kàddu moo xam bi sidqi aw bil kadib moo xam kàddu yi dëgg la wala kàddu yi safaan la mooy wax leneen lu dul dëgg. nee na bil fatxi buñ ko fatxa nga dégg raqaaq nee na ramlun muttasil nee na bu boobaa kooku beeñ la bu jokkaloo wala kasri buñ ko kasraa nag ardun tanfasil suuf la su taqalikoo àll fay-fay bu yaatu ndand fay-fay kon nin ko xamee ñun. wa dommi bu fekkee dañ koo domma xubdun qad ukil li ñuy wax am mburu la waaye moo xamee li lekkeef na ko mburu rek mooy ruqaaq xam naa way weet xam ne qad ukil ñu ko domma nga dégg raagi ñu damba ko muy ruqaaq mu ni ala amaani nusubi ci sécurité yi samp ya waaw wala nusub dana doon tamit li nga xam ni mooy nusub buñ ko waxee fii ci samp ya lañ ci nam mooy ay xayma ay tànt yuñ samp waaye buñ nee la nusub nam ci muy jamu ci nasib mooy wàll yaani qist xaaj waaw moo xam wàll la tax sécurité lañ am ci wàll wan jël ci mburu mi wala ñu am sécurité yi seen xayma ak seen tànt yooyu ñu dëkkee muy la wajat dat hu kal qumma wajaddathu kal qumma fi jabalin di qimma mutarrixan kal qumma qultu lahu ixfad madhabi bilfatxi surul asadi walkasri ala uxudi waddammi kansul baladi walbayti xalfa tonabi. nee na wajat hu kal qumma nee na fekk na ko mu mel ni di situ gaynde waaw gaynde lum lekk baaxoon na di desal fii jabali nee na nag mu fekk ko ci montagne boo xam ne da qimmatin bu kawe la mutarrixan di ku ñu wàcc sànni ko foofu kal qumma mu mel ni ay mbalit bu ko balee ci kër ba pare ba nañ koy sànnee mu nee na mu mel noonu qultu lahu ma ni ko ihfad madhabi wattul la nga xam ni mooy saa féete madhab. nee na bil fatxe buñ ko fatxa nga dégg xoof gi ñu ni la qumma nee na suurul asadi mooy desitu gaynde wal kasri buñ ko kasra nga dégg xoof gi ñu ni la qimma moo na ala uxudi mooy fa gën a kawe cab montagne. wa dommi suñ ko domma nga dégg qumma kansul baladi dañ mooy mbalitu dëkk bi lim den mooy mbalit rek wal bayti wala mooy mbalitu kër gi moo xam ni xalfa tonabi ma nga ca ginnaaw samp ya. tonab jam masdar la bokk ci toniba tonabun mooy masdar ma waaw tonab nag dañ koy wax buum gi nga xam ni moo takke ci li nga xam mooy tànt bi takke ci li ñuy wax bant biñ samp ci suuf bant bi nga xamante nañ koo daaj ci suuf ñu koy wax watad lañ koy wax moo tax ngay dégg ci wàllum shi'ar ñu lay wax watad mooy ñaari xaraf yu ñu xam ni dañoom leen a maas beneen xaraf ga ñu sukkoon ko kon naam ala yu mel noonu ci wàllum shi'ar nag waaw xam naa moom ko fent moom shi'ar ko xamee xayma la yàgg caa dëkkee waaw moom la lay wax nee na nag comme ça buum googu lim ci na mooy ca ginnaaw mbalit mi nga xam ne dañ koy sànni ca ginnaaw xayma buñ ko kiyee ba pare ndax tanab mooy buum googu di takk ci kii bi takkee ci ca ginnaaw mbalit ma ñuy sànni ca ginnaaw dëkk ba wala ginnaaw kër ya kooku la ñuy wax al qumma ni la tarkanan li salli wala tathiq bi silli wa xadar taama sulli wanhad nuhud al mujdibi
صوت الحديد جهرا وحية إن كسر والماء إن تغير بضمها لم يشرب nena la tarkanan bul jeng mukk li solli ñeel la nga xam ni mooy jaasi wala genn weñ gu man di doon rek bul jeng jëm ca bam lay gaañ nena nag wala tasiq bul wóolu tamit bi sulli ci la nga xam ni mooy xeetu jaan ju ñu wax sull ko wóolu mukk ni lor mën na la ca bawoo ni ne waxdar nag moytu loo man taama sulli ñam woo xamante si ni wu soppiku la te nee na nag wan xët nga jóg ñokkit nuhuudal mujdi bi jógu koo xamante si ni moom am na lu bëgg a xëcci bëgg koo atteindre bëgg caa jot mu ni sawtul xadiidi jahra waaw buñ ko fatxa nga dégg soot gi ñu ni na sol mooy li nga xam ni kàddu jaasi su béree comme ni nga déggee gaay di këlëng lengee seen jaasi yooyu di ko dóorante loolu lañ koy wax as-sol wa xayatun bu fekkee nag dañoo kasara soot gi nga dégg as-sill loolu xaya lay doon di jaan mooy ida kusira bu ñu kasara soot gi nga dégg as-sill bokk mu ni na bu nee la nag bi dammiha buñ ko masé mask ak lonk mu doog as-sullu wal maa'u loola bu loola ndox lay doon ida taxayyara bu fekkee ndox mu suppiku la ñuy wax as-sullu ma xam ne lam yushrab naa ne fu ko nii kat ndox ma suppiku na ba baaxatul